waa Nations Unies xarki rasulaay wàlliwu yàlla yi ñoo la ñaanal son excellence wàlliwu yi ñoo la ñaanal ne la ca kanam léppay leer moo tax nag tey sa waay mooy jiite dialogue bi waaw table rond bi dialogue bi ñuy jiite tey son excellence président Macky Sall moo koy jiite waa Pastef xanaa dee da nga ñuy gën a xëm son excellence di gën a yéeg ma tegal leen ci leneen nag laa leen ciy tegal su paree Maison Blanche moom Joe Biden tête à tête paragul de premier ministre Danemark da koy recevoir audience premier ministre Italie da koy recevoir audience ak investisseurs yu mag yi nag ay punkal waaw ñoo ko wóolu sa waay sa ginnaaw bandang sa liggéey dafa rafet noble la nag ci Afrique ñëpp ko soxla nag waaw léegi moom mooy loolu bojo yi moom xam naa mooy lekk le chien à bois cravate passe ma faal yéen di ngeen dee Sonko doo bokk